kenn mënu ko bañ wax ndax mooy dëgg alquran buñ ko seetee yàlla bi mu ne ghafiri zanbi wa qabili tawbi dafa ne shadidil iqabi tawli ku lay wax lu neex rek te du la wax lu naqari mukk waxu la dëgg kooka laa firiwu la ku lay wax lu la naqar rek te waxu la dara ne lu neex am na itam wàcc na dëgg gi lu neex dafa am lu naqari am lu ci nekk am nañu ko tax a jóg waaye man yaakaar naa ne nit ki njëriñam mu ngi ci mu xam ne yàlla indiw ko fii ngir fo te mbiram yépp la ñuy topp te daraam réerul suñu borom te ëllëg si biir dana ko àtte ci ak maandoom wala ci yërmandeem jullit bi war na xalaat xisaab mooy lan maanaam règlement de compte la ñu seet nag jëfam daañu ko xisaab ci lu néewam ak lu bareem naqiira qitmiir moo fi nekk di ko firi daañu ko seet bu keroogee ay malaayika daañu wàcc ci goxi asamaan ñoo xam ne nañu bindoo na la ko yàlla nëbb malaayika yu tal yoo xam ne ndigal suñu borom rek la ñuy déglu lañu dañuy ñëw jël si ñi texee di tooñkat yi ñu ngi jàpp ci seen i cambarga boole ko ci seen baaraam yi tànk wandel leen di leen tiri jëme ca béréb ba ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne mënuñu woon a agsi ndax mënuñoo jéggi siraat amuñu lu ñu war ci aw yiw ba àgg ci béréb ba ñuy àttee noonu la leen malaayika yi jël fee malaayika yi ñoom ci seen bopp ñoo gën a tiit ndax ragal yàlla ak mer ma mu mer bisu keroog ak tiisu bés ba waxtu wu malaayika yooyu di wàcc du bu yonent du bu waliyu du siddiq du saalix lu dul ku leen na jàkk rek ne dal la ci suuf këpp sa kanam ndax raglu da nga gis gaañu tiit ba bi ñu ne jàkk si ñooñu dal ne sunu borom a ngi si ñii bu ko defee sunu borom a ngi si ñii ñoom jamu wax jëmale leen ñooñu daañu tiit ñoom malaayika yi ba duñu xamante li ñu def bu ko defee daañu sabba sellug yàlla ndax tudd ko bu ñu leen tudd ñoom tudd ko subhanahu laysa fina walakinahu atin seeda nañu sellug borom boobule nekkul ci noonu waaye mu ngi ñëw alquran nee na fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina daanu laaj bu keroogee gaa ñi nga xam ne yónni woon naa yonent yi ci ñoom danaa laaj ñi ma yónni woon muy yonent yooyu le fa yaqulu maza ujibtum yonent yi lay njëkk a laaj neñ fi la bukki tooñee nga jëllu dóor gaynde bukki dana xam ne xel moom xam na wàllam ci tànku nag woon bu keroogee yonent yooyu seeni xel dana réer seeni fitnaaw lépp lu ñu xamoon dana far dana raaf ci seeni xol lu ñuy wax laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alhalim hakim xamuñu dara lu dul li nga nu xamal yow rek yaa xam innaka anta allamul ghuyubi Seydina Nuux alayhi salaam xam ngeen ne maanaam daal mooy duwaayu yonent yi moom la suñu borom di njëkk a laaj noohin yow ndax ñi ma la yónni woon la ma la wax yónni woon ci ñoom jotal nga leen ko mu ne waaw mu daal di laaj xeet noohin wa ndax noohin jotal na leen sama yonent bi ñu daal ne déedéet nun kaay kenn mosunoo xupp nag suñu borom tabaraka wa taala daal dina xulli yonent yàlla Isa bi mu ko laajee Isa tiit taxaw ay at mënu la tontu bu yéen ma dee suñu borom dabaatal ko buñ ko ne anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilahayni min duni illah qala subhanaka ma yakun ana qawla ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an a'budu allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid duggul woon ci mbirum tasawuf bi noo ngi woon ci li jullit war di baaxel fu mu toll ndax loolu mën koo yar mën ko jox melaw jullit mën a setal xolam man tax mu mel ni koy tax a mucc ci ëllëg gannaaw coobareel yàlla ñu ñëwoon léegi balaa suñu borom rabbul izzati jalla jalaaluhu balaa tàmbali laajte ba keroog leeruk arsh dana fekk ci kaw suuf si ba bépp jaam wóolu ne al azizul jabbar mu ngi ñëw la di laaj jaam ñi bu agsee keroog bu mu ne yaa jibrilu itini bin naari yow jibril indil ma safara sidna jibril dem ci safara ne ko wuyul ki la bind wuyul ki la moom ak noonu muy demee ñëpp ni muy raglu kàttan gi muy am ñëpp xam ne dañuy wax ne juróom-ñaar fukki junni malaayika koy déndoo ci ay jàll la dana tiit moo xam ne moom si boppam fekkoon na ko mu nekk ci mere ñi nga xam ne ñoo tooñ yàlla ngir bëgg a sooy boppam mu ajjat goo xam ne dana dugg ci xolu képp ku teewoon mu agsi ak xasana yi nga xam ne ñoo nekk ca moom di liggéey doomu aadama yépp defeenu
ngir njàqare mu seeni bët bi ma ne suñu borom laaj ko mi ngi koy tàmbalee ci yonante yi ndax mott li ngeen li ma leen joxoon maanaam mission bi ma leen joxoon ndax accomplir ngeen ko ci kanamu jaam ñi waajur dana daw doomam ku seen sa mbokk daw ndax xalaat ne amee loon nga ko adduna ji ngeen bokkoon ne ak joo xam ne dana la ko topp di la ko laaj te doo am loo ko fayee ku seen sa jabar daw ku seen sa jëkkër daw kenn ku nekk am nga lu la doy ñu tàmbali leen nag di leen laaj li mbindee fii bari lépp suñu borom dana leen réglé ci genn wàllu bëccëg te kenn ku ne dana la laaj dana laaj lu néew ak lu tuuti lu nëbbu ak lu feeñ dana laaj te mboolem cër yëpp sallallahu taala wa sallam nee na bu keroogee jaam bi dana dajeeg boromam mu ne ko ndax teralu ma la woon waaye ci àdduna mu ne ah kay ndax defu mu la woon ngay ab sang maanaam am nit ñoo féete kaw gën leen mu ne ah kay ndax joxuma la woon li nga aajo woon lépp ci àdduna nga ne ah kay ndax tàggatuma la woon ay mala nga di leen war di leen rey di lekk di leen jëfandikoo mu ne ah kay mu ne ko waaw ndax jàppoon nga ne tey jii da nga dajeeg man daje bii mu ne déedéet mu ne kon nag na nga ma fàtte woon démb dinaa la ko fàttee tey ci sama safara wi